waaw day lu kenn xamut xasida ci boppam mooy lu kenn xamut gis nga sëñ Tuubaa dafa wax ne bind ne kataballahu tabaraka wa taala ci munajaatam yooya daal di ne sunu borom jël na mbooti walli yi njëkk ci adduna ba keroog yoomal xiyaam yëpp salbu na ko jox ma ko te dootu ko rékki ba ila yawmi diin waaw beneen bi mooy jëmmi loola nag sëñ Tuubaa da kaa def ci xasida yi sëñ Tuubaa da lay jox zawx wa zawxu wal xufraana yoonu yàlla boo ciy tàmbale da ngay am cafka guu ngay am waaye boo demee ba ci biir da ngay naan ku usuka tasqini bi haza busaratin wali xutta faydan ahjalal baxra wal wabla léegi boo naanee da ngay mujj set wicc sëñ Tuubaa da leen a setal ci biir xasida yi waaw wa inni bi maa il xëy bi zu tuxri war riyi dégg nga bu loolu amee nag da ngay xel di mandalaate yow da ngay weesu foofu da ngay wen di mandalaate wa an ni ya rayyaanun bi asfamiyahi kon xasida mooy lu kenn xamul lépp luy daje ci lu nit di am adduna ak alaxira mu ngi ci biir xasida yi sëñ Tuubaa dafa mas a wax mag ñi ne leen xam ngeen xéewal yi suñu borom wàccee nu mu doy ñu ne ko déedéet mu ne leen fukk la mu jël benn bi séddale ko yéefar yeeg yahud yeeg majus yeeg nasaraan yi ñu di ko fooye ba di ci bew mu daal di jël juróom-ñeenteel bi jël benn ba xaaj ko ci jullit ñi ñii am ñii ñàkk mu ne juróom-ñett ya des nag du wàcc fu ñu jàngee sama xasida yi waaw daal di ne kii jàngi sama xasida yi bu ko neexee dana dem bu ko naqaree dana dem daal di ne mu ngi mel ni koo xamee ne nii dafa taxaw am ponkal téye ci loxom ndeyjooram ponkal téye ci loxob càmmoñam kii téye ci tànku ndeyjooram kii téye ci tànku càmmoñam am ponkal mu taxaw ci ginnaawam téye ci ndigli di bës daal ne dana dem wala du dem sëñ Maxtaar Penda Jeng ne ko bañe kaa dem mu ne ko noona la mel mu ne ko wala ma joxaat la ko ci yeneenu misaal mu ngi mel ni aw garawuk déem goo xam ne nii dafa ñor ba gësam mu rot ñàkk gësam mu rot aw ponkal jógee fale di ko gësam daal di ko ne nu muy def sëñ Maxtaar Penda Jeng ne ko rututut mu ne ko noona la mel waaw dayoo ya mu am kenn xamul nu muy doy bokk na ci Basiiru Siise mooma nga xamee ni bi mu am fanweeri at di satub jaaxa Siise jóge woon Ndar jox boppam sëñ Tuubaa ay mbokkam yu ci bari boole woon ko ci ñi doon waroon a dem ci géej gi 1914 ñu tubaab yi ne leen lim bi mat na ñu ne leen déedéet génne leen kenn dugal ko ci ndax moom daa fekki sëñ Tuubaa ñu génne kenn dugal ko ca bañ ñëwee wax ko ne ko da ngay solu soldaar ànd ak tubaab bi dem ca guerre ba da leen a ne génn kër sëñ Tuubaa bi di liggéey la ji ab tubaab faatu wuute koo ma ko gënal woo Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana daa ne isxaala yusufu rabbi waxaala yusufu rabbi asijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa ila tasrif anni kayduhunna asbu ilayhinna wa kun mina jahilin daa di bind aaya boobu jox ko Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana guddi jot mu muuru ni néew di muuroo tëdd ci digg kër gi daal di wàcc waaw biñ xëyee gis mu wàcc mu jaaxal mag ñëpp ñu ñëw wax ko sëñ Tuubaa mu ne kum fi mujj a waxal ñu ne ko diw de la fi mujj waxal mu woo Cheikh Lamine Diop Dagana bi mu ko wooyee ne ko lu mujj wax ak yow mu ne ko fooy wii daal la ma jox mu daal di koy liir daal di ne Basiru de def na li mu bëggoon kon daal di ne waajal leen ko biñ ko waajalee ba pare sëñ bi génnee xaajum nuuru daare ni nuuru daare ni bi jox leen ne leen dencaale leen ko biñ ko dencaalee biñ dencee ba ñëw sëñ bi toog di ree ñu ne ko Mbàkke lii de moom yéeme na mu ne waaw Basiru daa wax malaaka yi lu nit masta dégg ndax bañ ko ñëwee di ko laaj kuy sa borom ak yooya dalee na ne ndax xam ngeen xalaat ngeen li nekk ci kaw suuf ak li nekk adduna ak alaxira kan moo ko mën a def ku dul yàlla mi ñu bind nee na malaaka yi dañoo tiit ba daw sëñ Tuubaa daa cay teg nag ne Basiru moomu fekk ku ko gën ca armée lu njëriñ yooya te ku ko gën dootu ko fa fekk ba ilay mi di waaw te dem na ba ci dayoo fuñ denc néew da leen naan ndax bootu Basiru ngeen koy denc waaw mu ne néew boobu de dana am lu ko bégloo